تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريد. الحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ حضوري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وخلفائه صلاة تعرفنا بها إياه. ورضى الله الخالد عن شيخي وعمدتي وصيلتي إلى ربي أبا العباس مولانا أحمد بن مولانا محمد الحسن التجاني. ورضي الله تعالى عن جميع خلفائه ومقدمه وجميع الوسائط الذين توسطوا بيننا وبينه. رضوان الله عنا وعن جميعا رضا لا سخط ولا طرد ولا سلب ولا بعد بعده أبدا بمحض فضل الله وجوده وكرمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. tey ci kattanal yàlla ñu ngi barkeeloo ñeent ci ay bayit ci Tijaan ibnu Baabal Alawi ci téeréem bi di Munyatul Murid. tey ñu ngi dalee ci wa xafida alqur'ana fi 7 sinin an cheikhihi alaalimi ziddin almatin wa bacda za ishtagala bilculumi fa jacala algaamida kalmafhumi wa xaaza fi sigarihi qasba sibaq fiha wa qutruhu ala daka attafaq afta wa darrasa wa zalika ala sigari sinnihi naam wa nazala. Tijaan ibnu Baabal Alawi fii mu ngi wax ci mokkalum alqur'an bu Seydi Ahmad Tijaani. mu wax ne Seydi Ahmad Tijaan mokkal na alqur'an ci juróom-ñaari at. loolu mooy wax xafida alqur'ana fi 7 sinin. mokkal na alqur'an ci juróom-ñaari at. an cheikhihi mu jëlee ko nag ci sëriñam ba al aalimi ki borom xam-xam ziddinil matini di borom diine ju mat. sëriñ boobu nag nga xam ne moom la Seydi Ahmad Tidiane jëlee ci moom alquran maanaam moo ko jàngal moom borom téere bi Tijaan ibnu Baabal Alawi tudd ko ci téere bi di Munyatul Murid. waaye boo demee ci téere bee di Jawaahiral Maani tudd na ko moom ba détaillé it ci riwaaya yi nga xam ne sa moom la Seydina Cheikh radiyallahu anhu mokkale alquran. waaye ak lu mën a xew ci juróom-ñaari at la mokkal alquran. sëriñ boobu moom mooy Seydi Mouhammad bun Hamu at-Tijani ku ñu melal la nag ci xam-xam bu bari ak ci diine ju mat. moom sëriñam boobu sëriñam ba tey Jawaahirul Maani andi na ci ay leeral wax ne moom it ku ñuy wax Cheikh Ali moom moo ko wax ne sëriñam moom it fa tabarakallahu mooy Seydi Isa ngeen baal ma Seydi Isa bu Ukaaz al Mudawi Tijaani moo jàngal Seydi Mouhammad bun Hamu at Tijaani. moom it dafa siiwee lool ci wilaya siiwee ci jàngal ay ndaw ci aynu maadi siiwee ci ay karama yu rëy rëy yoo xam ne feeñ na ci moom te lépp rek barke alquran bi moo ko may. ndax Seydi Isa bun Ukaaz al Mudawi Tijaani mi jàngal Seydi Mouhammad bun Hamu mi jàngal Seydina Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu wax nañ ne gént na moom mu jàng alquran ci kanamu yàlla subhanahu wa taala ci riwaayatu Warsh ci bopp ba ca genn ga ñu wax ko ne ko hakaza unzila ni nga ko jàngee nii la ko wàccee. loolu nag moom mooy détail bi aju ci bayit bu njëkk bi. su fekkee taxaw nañu tuuti ci buntu boobu dinañ la ci jox ay détails yu bari ci li wane ne Seydina Cheikh ci juróom-ñaari at la mokkal alquran. wa qad xafiza alqurana saabia xijjatin mujidan majidan ay tiflin bada tifla ci wax yooyu la bokk ci wax yi wane ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu ci juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran. bokk na ci ci wax yi nga xam ne wax nañ ko ci yaa ngi dégg waxi asultaanul asbaq alaamatu mawlaaya Abdul Hafiz al Alawi mi nga xam ne ku ñu xam la ci xam-xam moom it waxoon na ci mokkalum Seydina Cheikh ci juróom-ñaari atam mu wax ne
xafisa fi 7 sinina ma nazal an jaddihi fa ajab lima minhu xasal. boo demee ci Seydi Idris al Iraqi ci téeréem boobu ñuy wax ar-risala as-safiya ar-risalati shafiya fi fiqhi tariqati al ahmadiya wax na mu ne Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu alquran daf ci yéeme lool ku ci yéeme la, ndax am na sa benn àlluwa boo xam ne àlluwa ba ñaari wàll yëpp Seydina Cheikh mbindam moo ci nekk ci suratul rahman la ca bind. àlluwa boobu ba ala yawmina hada ba ci jamono jii may wax ak yow am na ñu yàlla may ñu teg seen bët ci àlluwa boobu, waaye mbind mu yéeme la moo xam ne Seydina Cheikh moo bind ci ñaari wàll ya. te loolu lépp fa tabarakallahu li ko waral mooy kenn ci njabootam moom la ñu doon feetal. Seydina Cheikh dem ca feet ba moom ci boppam mu jël loxoom bu tedd boobu bind suratul rahman ci benn àlluwa mu xaaj ko ci ñaari wàll. moom Seydina Cheikh it mokkalum alquranam lu yéeme la ba tey, ndax boo demee ci téere boobu ma la wax sànq mooy ar-risalatu shafiya fi fiqhi tariqati al ahmadiya wax na fa mu wax ne moom Seydina Cheikh ci àlluwaam gu njëkk bi mu wàccee alquran ñu di ko defal feet togg aw ñam, way juram nemmeeku woon na karaama ci ñam wiñ toggoon ci àlluway Cheikh jum bu njëkk bi, ndax dañu wax ne la ñu toggoon ci ñam wi biñ ko toggee ba pare daal dañu seetlu ne buñ ko tibb rek daanaka dañu seetlu ne dëkk ba yépp lekk nañu ci ñam wi ba ñam wi des ñu tibbalaate ko sarax ko néew di doole yi. bi loolu passé way juram wu góor wax na mu ne way juram wu jigéen mosuma ñàkk yaakaar ci suñu doom ji, waaye suñu doom ji yaakaar naa mbir mu rëy dana feeñ ci moom. loolu moo lay won ne fa tabarakallahu gis nga alquran ni mu mel ci tariqa bi. ba tey rek ngir bañ a guddal ndax dars bi léeg-léeg dañuy tënk lool ba mu ëpp, boo demee ci alaamatu sayidi Muhammad al-Hajuji ci juzu awal biñ koy tarjamaal ci itihaafu ahlil maratibi al irfaniya bi tarajimi baadi rijali tariqa at-tijaniya wax nañu fa ñu ne képp ku mokkal alquran te yeggoo ci ati mat maanaam nekk goo mukallaf mën nañ laa boole ci ñi nga xamante ni nii dañ leen a jox xukm te fekk ñu nekk ndaw. kon Seydina Cheikh radiallahu anhu bokk na ci ñi yàlla jox xukm wa atayna al xukma sabiya googu ñu wax ci alquran moom bokk na ci, ndax wax nañ ne képp ku mokkal alquran te yeggagoo ci ati mat bokk nga ci ñu jox xukm te fekk dañ la ko jox nga di ndaw. moom Seydina Cheikh nag Tijaani ibnu Babal Alawi loolu la wax. mokkal na alquran ci juróom-ñaari atam, mokkalee na ko ci sëriñam ba wax naa la sëriñ bi mooy Seydi Mouhammad bun Hamwa at-Tijaani, wax la it sëriñam te mooy Seydi Isa bun Ukaz al-Mudawi at-Tijaani. lii lépp ci mokkalub Seydina Cheikh radiyallahu anhu ci la aju. wa baada za gannaaw mokkal gi nag ishtaghala yittewoo na moom Seydi Ahmad Tijaani bil ulumi ci xeeti xam-xam yi, yittewoo na ci xeeti xam-xam yi. fa jaala mu def alxaamida ya ca xóot kal mafhumi ni ki ya ca jàppandal. waaw Seydina Cheikh gannaaw mokkaluk alquranam taxawul di perte temps, waaye dafa def yitte rek soobu ci xam-xam. ba tey ci alquran jooju nga xamante ne nii moom la mokkal fa tabarakallah mu ko mokkal ci riwaayatu imaamu Warsh an Naafi'. riwaaya bii nag riwaaya bu ñu miin la ci Maroc, waaw ci la ko mokkal. loolu it jar naa bàyyi xel ba Warsh ñu delloo siwaat ko comme ni nga xamante ni nii noonu la ko suñu magi tariqa bi doon doon ko jàngale. te yaakaar naa tariqa tijaniya mag ñi fi nekk ñëpp ci Warsh la ñu jànge, ndax Seydi Ahmad Tijaani ci Warsh la mokkale. loolu it ba yaakaar naa buntu la woon boo xam ne ak lu ñu yàkkamti ci dars bi danañ ko ci dal di boole. wa baada za gannaaw lii nag ishtaghala yitte woon a bil ulumi ci xeeti xam-xam yi. fa jaala alxaamida mu def xam-xam yu xóoti kal mafhumi ni ki xam-xam yi nga xamante ne nii dañoo jàppandal. waxaada mu làq mu am fi sigarihi ci ak ndawam xas ba sibaq bantug jëkkante ba wala gattaxug jëkkante ga. waaw am na bi ñuy nekk ndaw di jàng ci daara yi ñun ñëpp
jaar nañu ci loolu